gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp siyaare ñëpp tàmbalee ko ci xalifa bu màgg ba Cheikh Amadou Mountakha ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak siyaare jullit yëpp ak bokk yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi bokk ci daayira bi ñi ci bokkul ñi bokk ci kër gi ñi bokk ci taalibe yi ñi dul ci murit ñi teew ñëpp rek ngir yàlla ak jëmu bis bi ñu ngi leen di siyaare te damay wax ne bis bi war na cee sant yàlla ndax mën nañoo wax ne mooy bàyyi bis yi wala mooy yaayi bis yi bisu xasaayid yi wala bisu alxuraan yi li ci ëpp bii moo ci njëkk defe naa ne du yéen a ngi ci daan 27e édition du mooy seen 27e édition wala waaw 27e édition donc ñaar fukkeelu yoon ak juróom-ñaar ak juróom-ñeent ñun suñu teew ñun suñu waaw suñu teew ñun 19e édition 19 waaye fekk na ñu tàmbali ko ñoom tàmbali tàmbali nañ ko bu yàgg waaw bu yàgg bi ñëw rek mi wax naan sëñ Moussa Abdourahmane daan na ci ñëw waaw man 92 92 loolu ak léegi yàgg na ñun defe naa ñu ngi ci tàmbali ñëw 2006 2006 léegi mooy 19 ans waaw kon loolu sant yàlla ndax bu ngeen seetloo am na ñu fekkee woon 2006 te fekkee wuñu ren am na ñu fekkee woon daaw te fekkee wuñu ren te damay wax ne toujours seenuk fekkee ñun du sunu njàmbaar ñàkk fekkee ñooñu itam du seenu yaafus yàlla la soob kon yàlla lañ koy sante dañ koy ñaan nag ñi jiitu ñëpp yàlla yërëm leen yàlla xaral leen àjjana yi gën a kowe te ñun ñi fi desende yàlla fekk suñu fan defal ñu jàmm ak mucc ak wér ak xéewal ko yaatu lool Cheikh Mouhamadoul Mourtada wax naa ko sax kenn du ko fàtte ndax lépp xalaatam la ay ñaanam la ak taxawaayam la ab soññeem la ba yëf yi dox ba àgg fii te moom ni ngeen ko xamee ab soññeem daawul gudd nañ góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi waaw daawul weesu loolu ñem daan àndal kay ñoo daan leeral ak chara ak firi waaye moom ay waxam daawul weesu loolu te jëmmam rek message boobu la waaw jëmmam rek danaa koy faral di wax toujours benn tubaab bu doon waxtaane France mu ne moom athée la gëmul dara waaw professeur de philosophie la gëmul dara ñu ma koy présenté nag mu ne moom mu daal ne kii lu mbokk ak kooku mu gisoon ci gaaru Marseille bi te mu yor turban bu weex bi kaala gu weex gi ñu ne ko léem la war mooy leen bu leen ko expliqué leen la ko taalibeem la rek dana ko taalibeem la mu ne walla kooku de boo ko gisee rek da ngay yëg ne am na lu mu àndal quand on le voit rek on sent qu'il a quelque chose mu ne ko il a beaucoup de choses sax kay te moom mi koy wax ne nag athée la waaw bu neppi ne sëñ Mourtada koo gis rek xam ne am na lu mu yor mu ne kon nag kooku moom dama bëgg wax ne jëmmam rek message la même bu waxut rek sax jëmm ji boo gisee rek da ngay xam ne message la te teewul waxam daawul weesu waaw ñu góorgóorlu ci ndigalu suñu borom yi te moytu tere yi waaw kon loolu yàlla ñu ko yàlla fayal te yàlla tax suñu ci barkeem kañ daan wax sëñ bëgg carno ak ñu demee ni moom te jiitu waaw ñi nga xam ngeen daan na fekk jataay yi daan ci soññee amoon ci pas-pas lool ku mel ne sëñ murit caam mi fi làq bu yàggul ku mel ne sëñ Cheikh Khalil Ibrahim bu fi yàgg bu yàggul Cheikh Moussa Sa Mbacke Fadilu sëñ Mudu bu sa yeng nga xam daan na teew ci jataay yu mel nii daan ci soññee daan fi ñaan daan fi indi wane ay kéemaan ku mel ne sëriñ Fallou Seck nga xam ne bi ñu ñëw fii daanaka ci moom la jaaroon ndax boobu dañoo liggéey Kogalio maag sëñ Moussa Thiaw mi ak sëñ Moussa Saab ak defe naa sëñ Aliou Ndaw ñuy dem Préalpino waaw ci waxtaan wi sëñ Abdoul Aziz Mbacke bu suñu ak o bari def mu wooñu ci yoon wi mais kat waa Zingoña dañuy def bisu xasida ak alxuraan boo mënoon teew 5 minutes rek sax teew fa dana rafet dana am solo ma ne ko ñu dañoo nekk ci yoon ba noppi waaye nag gannaaw lu tël noonu nañ fa agsi rek jaar fa siyaare ko ñu ñëw rek fekk barab bi kéemaane ñu war toog ñu war toog te sawar ci lool te loolu rëcc wuñ ko ba ren di 19e édition bi kon loolu sant yàlla la ngeen baax nag saa bu ñëwee rek ngeen sagale ñu jëlal kàddu wax ñetti baat waaw te yaay seetlu thème bu la neex nga wax ci loolu ba tey doxalin wu rafet la wu ñu taamu la wu sell la kon sëñ Fallou Seck moom yàlla na ko yàlla yërëm te yàlla xare ko àjjana gën a koy moom ñoom jiitu ak ña ko jiitu ñëpp li ma leen wax ne ci laa bëgg wax nag mooy wax ay rafetaayam ak i ñaaw-ñaawam wala wax li mën a defar ak li mën a yàq ci gàttal rek wax dafa doy waar te am solo xam ngeen ne grec yi ak romain yi dañu daan wax ne ok jërëjëf sëñ Seck jërëjëf dañuy wax ne suñ mag ñu baax ñi sax dañu daan wax ne gor ca wax ja waaw nga xam nit ki ku ne saa boo génnee kàddu rek na nga sàmm say wax waaw ñooy wax ne grec yi ak romain yi dañu daan wax ne xar yi ak bëy yi ay buum lañ leen di lëkkalee waaye gor yi nag ay kàddu lañ leen di lëkkalee kon wax dafa yàgg am maanaa dafa yàgg naar yi ñoo xam ne al mar'u hurrun maa lam yatakallam gor dëgg libre nga moom nga sa bopp fekk waxoo waaye soo xasee wax rek moomuta sa bopp su ne danaa ñëw sa kër suba ñëwal sa kër suba waaye bu ko wax bu noppi génn ca danaa la jox suba juróomi dërëm
li nga ma wax ànd nga ci rek jeex na boo xasee wax rek jeex na moo tax ma ngi daan xas bu ñu daan guerre sax dañu daan xas jigéen ñi sax bu ñu la daan léemu ñuy sëy yi dañuy xas ngeen baal ma dañuy dana def nangam danaa fi def nangam danaa fi def nangam waaw bu ñu masaan xas dara ci penc wala dara rek dara mënu lañu cee tax génn kon kàddu dafa yàgg am solo sallallahu alayhi wa sallam ba waa ji ñëwee ne ko dénk ma yow mi yàlla yónni da ko ne téyel sa lii sa làmmiñ mu ne ko yow mi yàlla yónni yoon dénk ma mu ne ko téyel sa làmmiñ ba mu ñetti yoon mu dool ko ne nag xaaliti naasa bi xusnil xuluq na nga jëfanteeg nit ñi ci jikko yu rafet waaw ndax wax dafa am solo moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne woon man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla gëm yonent bi gëm bi su pinc bi su dekki ba da ngay wax aw yiw mbaa nga noppi ndax wax li mën a yàq da ngay xool suñu mbokk yu baax si dañuy wax ne yàlla da ko protéger protection yu bari moom làmmiñ tuñ yeeg siiñ meeg bëñ yeeg lépp mu ñetti élément yu koy protéger pour bañ mu génn ndax dañuy wax ne wax bal la boo xasee génn rek mënatoo koo dabbo boo xasee génn rek mënatoo koo dabbo moo tax alxuraan ne woon wa qulu linnaasi xusnan te leen wax nit ñi aw yiw mbaa ngeen noppi yonent bi ne ku gëm yàlla gëm bis su dekki ba gëm bis penc ba da ngay wax aw yiw mbaa nga noppi kon loolu mooy cadre général bi nga xam ne ñun jullit yépp ci lañu war a tënku ndax xamoon nañ yàlla mi bind aw làmmiñ yonent bi nga xam ne moom la yónnee mu tax di wax ci bànneex loolu la ñu dénkaanoon dañuy wax jiw mbaa ñu noppi te wax am solo ndax li gën a am solo ci ñun fi ñu toll ñun ñëpp mooy di islam bi te islam ay wax la ci dugal shahadatayn nutq bi shahadatayn fekk waxu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah doo nekk jullit te loolu ay wax la murit gi li muy baax fekk jébbuloo doo ci tab bi jébbulu ay wax la te Sëñ Tuubaa mi moom murit gi indi murit gi moo ko sante naa noonu da ngay gis ko la doy nga jébbal ko sa bopp ngir Sëñ Tuubaa mu lay digal ngay def di la tere ngay bàyyi te du la digal mbaa mu tere lu dul li islam digle mbaa mu islam tere ko te loolu li la koy tax a nangu mooy da ngay wax da nga koy wax su ne boo amee xariti murit jaxasoo ak ñoom deñoo ak ñoom yàgg ak ñoom te jébbuloo doo nekkoo murit loo jege doon murit moo tax damay wax ne murit bokk na ci li ñu ko mën a définir jullit bu nangu ni yàlla def Sëñ Tuubaa maanaam day am élément objectif am élément personnel élément objectif mooy da nga nekk jullit mën a nekk murit nekk jullit ab juif mënta nekk murit chrétien mënta nekk murit ab athée mënta nekk murit kon da ngay nekk jullit ba noppi waaye nag nangu ni yàlla def Sëñ Tuubaa mooy élément personnel boo xam ne moom nga ci yokk ak résultat yi ci ajoo nag mooy lañ lay digal ngay def la ngay def ak la ci ajoo liggéey baag ndigal laak nagam nag nangu ko waaye foog nga wax ko loolu itam mais feeg waxoo ko bokkoo ci lu dul nga xam ne dañ la ciy yóbbaale Sëñ Saliou Mbacke moom ma leeral loolu moo ne moo ni yéen dañ leen a jébbaluwaale ma ne kon nag alhamdulilah rabbil alamin kon nit ki mën nañ ko jébbaluwaale kon alhamdulilah rabbil alamin waaye li ma bëgg wax rek mooy islam bi li muy garaaw li muy rëy am solo feeg waxoo shahada yi doo ci bokk fi ne ku doon tuub fii bu ñëwee dañ ko naan saleen ko baati seere yi lum mënoon naa ñëw 1 milliard jox leen ko ci kër gi mais feeg waxul baati seere yi du nekk jullit mënoon nga indi ngeen di liggéey mu ñëw bokk ci liggéey bi di sonn def lu ne mais feeg waxul baati seere yi du nekk jullit te loolu ay wax la kon nga xam ne wax dafa am solo te garaaw lii xam ngeen dama koy fàttali rek door a jëm ci li ma bëgg a wax moo tax sëriñ bi te leneen li mooy li gën fi ne bu ñu leen laajoon ñun jullit lu gën ci kaw suuf ci li fi nekk ci jullit yi lu fi gën def naa ñun ñëpp dañuy imaginer ñu alxuraan la kooku moom ñaari jullit duñ ci wuute te alxuraan ay wax la day wax yu ñu yaxal nag xasee di Sëñ Tuubaa li muy tedd li muy baax li muy mën a yéeg nit ci yàlla li muy mën a defar ci lépp ay wax la moo tax sëñ bi wutal ko ay tur yu bari sëñ bi dana ko tuddee ay tawaalif dana ko tuddee kalaam jal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida dana ko tuddee makaatib lañ bindi dana ko tuddee aqlaam dana ko tuddee xuruf wajal xurufi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada loolu lépp ci wan tur yu bari yi da lay wanan am solo yi fi am solo li ma bëgg wax rek mooy li muy tedd li muy baax ay wax la sëñ bi bind na ne lu dul alxuraanul karim du xadis yonent bi xasiidam yee ko gën yàlla xamal na ko loolu te ay wax la kon bu ko defee rek wax dafa doy waar te garaaw lool rafet yi wax nag kenn mënu koo bind kenn mënu ko tudd da nga ciy tudd ay yenn rek la ma cee tàmbali rek mooy li Malik ibn Nabi benn bindkat algérien bu mag dafa am lu ñu tuddee al-Zahira al-Qur'aniyya
zahir alquran yi la phénomène coranique mu ne alquran c'est un phénomène kitaab la boo xam ne kenn xamul lu mu doon ci àdduna lu yàlla mi ko wàcce nga xam ne boo gisee léeg-léeg am ñoo xam dañ koy jéem a xamle dañ ko jéem a defal définition taarif alquran dama ci mokkal benn taarif bu yàgg boo xam ne ci daara ja lañ ko mokkale woon dèjà dañ daan wax ne alquran mooy lan ko ne daal am na élément yu ci dégg la bañ ne alquran huwa kalaamullah al munazzal ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi wasitati jibril wal manqul ilayna bi tawatur wal mutaxadda bihi al arab wal manqul ilayna bi tawatur wal mutaxadda bihi al arab wal mutaabad bi tilawatihi donc kalaamullah al munazzal ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi wasitati jibril al manqul ilayna bi tawatur wal mutaxadda bihi al arab wal mutaabad bi tilawatihi loolu mooy lan mooy alquran wax yàlla la wax kon d'abord wax la am na débat yu ci xewoon yu yàgg yu dee alquran yi meloo yàlla la wala lu yàlla bind la débat bu dul jeex la rey nañ ci ay nit lakk nañ ci ay nit suul lu ne xew na ci mais li ñu bëgg a wax rek mooy ñëpp d'accord nañ ci wax yàlla la ndax dafa sax ci jëm yàlla ji wala lu yàlla bind la loolu beneen débat la waaye nañ d'accord ci ne wax yàlla la yàlla wàcc ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaaree ko ci jibril déjà nga xam ne mënu cee ñàkk alquran foog day jaar ci jibril wax ko yonente bi ndax yonente bi day wax leneen lu dul alquran mooy xadis yi xadis jibril du ci dugg yonente bi koy waxal boppam mais am na xadis qudsi am na xadis nabawi mais alquran moom day jaar ci jibril bu jaaree ci jibril ba nopp al manqul ilayna bi tawatur alquran nañ ko wàccee woon depuis 14 siècle ba léegi noonu la mel maanaam amul lu ci changé mooy huwa al manqul ilayna bi tawatur wala mutaxadda bihi al arab dañ cee défier arab yi parce que arab yi dañoo mënoon a wax ay poète lañ war mën a wax mën a bind ñooy leen bu ngeen mën a indi benn saar bu mel ne alquran su ngeen mën a indi alquran indi leen mënuñu ko bu ngeen mën a indi aw saar indi leen su ngeen mën a indi aw aaya indi leen luñ ci toppandoo rek day ñàkk fayda kenn du xam lu muy niru te ay waxkat dañ te Seydina Muhammad mi koy wax jàngut mooy xam ne ci yàlla la jógee ndax Muhammad ummi la nabi ummi boo ko joxoon turam du ko mën a liir moo tax bokk na ci kal daara yi kàlle yi daan def ci daara yi kenn da lay wax ne man am naa lu yonte bi amut mu ne yonte bi sallallahu alayhi wasallam nga xam nga waaw mu ne man soo bindoon sama tur mën naa ko jàng mais yonte bi li muy baax mënta jàng turam convention yi ñu daan def bu ñu ko mësaan imam Ali bind ba noppi da ko naan ana fu may signé mënu koo jàng parce que ummi la noonu la ko walladi ba'atha fil ummiyyiina rasulan minhum yatluu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin kon yonent bi ummi la analphabète la waaye loolu kéemaan la ci kéemaanam yi kon alxuraan dañ ci défi arab yi nga xam ne ay poète lañ woon parce que arab li ñu leen xamee woon rek mooy wax ju bari te neex parce que dañuy wax ne yàlla buy bi yónnee ci aw xeet day fekk lañ gën a fort mu yonent ba jommal leen ca comme léegi dañuy wax ne buñ ci jëlee ñaar rek juif yi dañoo mënoon a jabar dañ mënoon lool yàlla yónni ci ñoom yonent yàlla Moussa bu jommal leen ci chrétiens yi ñu dem ba mu yàgg ñu fort ci médecine bi muy yónnee yonent yàlla Isa mu indi ko mu ñëw di dekkal ñu faatu xam nga médecin moom lu mu fort bu mënta dekkal ko faatu moom waaw ku faatu jeex na moom yonent yàlla Isa di dekkal ak ñu faatu arab yi wax lañ mënoon c'est des poètes yoo xam ne bind ak wax rek lañ mënoon mu yónni ci moom sallallahu alayhi wa sallam mu indi alquran muy mu'jiza al xaalida ndax ba noppi ki koy wax mënta jàng lu ne wax nañ ko dañ la koy sol dañ koy xërëm ay nit la koy wax waaye xam ne ne lu ko yàlla sol la kon ci yàlla la jógee li ma bëgg a wax yàlla la wala muta'abbad bi tilawatihi alquran boo koy jàng da nga jaamu yàlla xam nga yeneen texte yëpp da nga koy jàng pour xam dara waaye alquran moom jëmmi jàng gi rek jaamu yàlla la message la buy jàngale charia beeg islam ak histoire ak yonent beeg xabaar yi ñu jiitoog ñu ci topp ñu nag ñu ci des lépp waaye jëmmi jàng gi rek même boo xamut li muy wax jaamu yàlla la moo tax ñu koy wax ne al muta'abbad bi tilawatihi al mutahadda bihi al arab wala muta'abbad bi tilawatihi loolu ko mooy alquran loolu muy tedd nga xam ne mën nañ cee fanaan ba suba du jeex muwaasafaat alquran ak teddam ak barkeem ak li ci xew ak niñ ci yéegeeg nga xam ne sëriñ bi ci boppam ne mooy lépp kitaabu ko diini sëñ nabi nga koy wax sànq wa xilli wa munisi hadani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakat téere bi mooy sama diine ida ma talawtul aya nil naa fus naa bi maxtafa ala gayrina min sirrihi ljalibi lxibbi kon alxuraan day lépp loo xam ne sëñ bi mooy léppam yaa kitaabal karimi anta habib wax na ko ak lu ne wax na ko ci alxuraan karim
waaye nag dem na nag man la tukkal kitaab nga xam ne moom itam muy beneen mbir yàlla moomale téere bi nga xam ne ni mu ko def kenn mësu def ko def noonu alxuraan ni mu ko teralee ni mu ko warmaalee ni mu teralee ñooñu alxuraan dem ba am daaray kaamil këru alxuraan loolu kenn fekku ci sëriñ bi waaye teewul ay wax la li ma bëgg wax rek mooy li muy teel te ay wax la laa bëgg wax ay wax la bu alxuraan jàllee xadis yonante bi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxi yonante bi xam nga ne ñaari façon waxin la am na xadis qudsi am na xadis nabawi xadis qudsi yàlla da koy sol maanaam mi ak baat yi mu ñëw wax ko ni mu demee xadis nabawi yàlla da koy sol maanaam bi mu ñëw wax ko ci ay waxi boppam bokkut ak alxuraan waaye teewul lépp ay wax la dañ koy yaxal nag bind ko mu tedd lool waaye ay wax la waxi Sëriñ Tuubaa ji wax naa ko sànq li muy tedd ay wax la li muy yéegi nit ak li muy faj nit ak li muy yox ci xabaar ak li muy jàngaleeg li muy tedd ay wax la kon wax dafa doy waar te garaaw lool téere xam-xam yi li ñuy bari moo xam charia bi la moo xam science exacte la moo xam science physique la moo xam science xam-xam moo xam lu mu xóot ci ay wax lañ ko toxale dañ koy jàngale bind ko mu tasaaroo ndigal yi ak tere yi charia ak xaqiqa li muy xóot lépp ay wax la kon wax njëriñam kenn mënu koo peego zikkar yi ñuy def wala zikrullahi akbar tudd yàlla ay wax la awraad yi ñuy def wérd yi ahzaab yi ñuy def jàng yi ñuy def yépp ay baat la tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama àgg ci yàlla rek la ñuy bëgg te sëñ Tuubaa ne boo jàng xasida di ko sellal da nga àgg ci yàlla te ay wax la zikr yi ñuy def di laa ilaaha illa wala formule boo mën di jël di ko war a def lu mu sedd wala zikrullahi akbar nga xam ne lu mu tedd lu mu garaaw ay wax la julli mii li muy garaaw li muy tedd li muy baax ay wax la ak jëf waaye ay wax ak jëf te boo seet la ci ay wax la ndax la salaata liman la fatihata lahu nga xam loolu kenn amul julli ku baax te jàngoo fatiha te fatiha ay wax la am déet waaw pour nga xam ne kon wax dafa doy waar charia bi boo ko doon xool nii fi mu ne dafa am lu ñuy wax usulul fiqh dafa am lu ñuy wax al asl fi l af'al wal aqwal al ibaha illa fi l abdar fal aslu fiha tahrim wa tahillu bi nikah maanaam loolu mooy lan mooy dañuy wax ne jëf yi ak wax yi ak lépp rek ci li cosaan mooy dafa lépp dagan lu neex wax lu neex def lu neex sof lu texte aaye lu texte ne bu ñu def bu leen def nangam bu leen wax nangam bu leen lekk ñam sàngam bu leen waxee nangam bu leen def nangam mais loolu rek li ci lépp dafa dagan kon al aslu fi l ashyaai wal af'ali wal aqwal al ibaha waxe ci jëf jéeg yépp li ci cosaan le mooy day dagan waaye li koy limité nag di ko tere texte lay doon wax ne la maanaam ndawal yépp araam yépp dagan ba mu des ndawal baam xuux wala ndawal gu médd wala nangam wala yu mel noonu nga xam ne yi ñuy naan ndox yi yépp dagan sauf ndox muy mandee wala ndox mu yàqum xel donc loolu exception la mais principe bi mooy lépp dagan kon texte moo koy daganal texte moo koy araamal te li ci ëpp dafa dagan ñu ne góor ak jigéen seen diggante cosaan li mooy loolu moo ci wax yeeg jëf yeeg lekk yi mais góor ak jigéen seen diggante li cosaan li mooy dafa araam li koy daganal mooy mariage wala li nga wax milkul yamin amatul mooy nga am say ay jaam bu njëkk góor ak jigéen moom mariage a koy daganal surul mariage bul xool bul jege ña la islaam araamal nañ ko fi surati nisa hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum di ngeen ko xamee loolu tam alxuraan ko lim seeni waajur seeni yaay seeni mag seeni rakk seeni bàjjen seeni lii ak li seen baay ma soona dëkkoo ñooñu daf leen a araam bu dul loolu yeneen jigéen ñëpp dagal nañ leen kon nas texte koy bind texte boobu ay wax la texte boobu lu dul loolu rek góor ak jigéen moom bul jege bul wax mariage képp moo koy mën a dagal te mariage ay wax la aqd ngay def tamattu bi mraa bi siira wa bi shuhud wa bi wali lu góor ak jigéen bëggante feek fasuñu ko du dagan loo ko jege loo koy def loo ko bëgg loo kii bul jege bul xool la koy dagan la mooy mariage ba te mariage ay wax la pour di ma bëgg wax rek danger bi ci ay wax Sëriñ Tuubaa lim ak waxam ju tedd ji wax na ne li mu wax yàlla ak yonent bi ku ko waxoon aw xeer sax mu xeli ndox radiyallahu taala anhu te inni bi matxi ayantu rebxi xataan wa nojxi ma al binaay salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma tisaay nga xam ne mooy feuille de route bi mooy programme bi mooy calendrier bi ni sëñ bi dox ngeen baal ma ci waxin bi
bu ngeen seetee ñetti élément la as-salaa wal madh al ittisaa mooy di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg ak di ko roy te julli ci yonente bi ay wax la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali ak formule boo ko mën a waxee te julli ci yonente bi dafa tedd ba nga xam ne noo ko defee yàlla nangu ko moo xam yaa ngi ci laab moo xam ne ko ci laab moo xam yaa ngi toog yaa ngi tëdd yaa ngi toog noo ko defee rek ndax fonk ko yàlla fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi mooy genn jaamu yàlla goo xam ne yàlla dañu koo digal ba noppi ne moom ak malaayika bi dañoo ànd ak ñun di ko def yàlla waxut ne mi ngi ànd ak ñun di julli waxut ne mi ngi ànd ak ñun di woor waxut ne mi ngi ànd ak ñun di joxe asaka waxut ne mi ngi ànd ak ñun di aj makka waaye ci salaatu ala nabi ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi allah wa malaika kon nag yaa ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa te salaatu ala nabi ay wax la mat yi sëñ Tuubaa di wax nga xam ne li muy tedd nga xam ne wax na ne madhu rasulullahi rabba kulli am na fu mu ko waxee madhu rasulullahi rabba kulli wasarmadan jaala kusran kulli tagg yonent bi ci laa amee lu mu am lu baax ci laa ko sama lépp la yokk am na ne nañ naar bu ko ci mësoon a posé question ci loolu ne ko noo mën a waxee ne tagg noonu nii li nga am ci yonent bi lépp moo la ko may nee na mu ne ko te xam nga foofu dafa am li ñuy wax tajaawus bu ci am maanaam léegi ci arab baatu madax buñ ko waxee mooy tagg te tagg li ci ëpp ko jàkkaaroon nga koy def maanaam bu toon yonente bi risa lañ koy tuddee risa jooy mais yonente bi kenn du ko jooy ndax mi ngi fi ak ñun ci baatil mi ngi fi ak ñun ci maana moo tax dañ koy tagg bi ko naar bi laajee ne ko li nga wax ne tagg moo la may li nga am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nu mu mën a demee te fekk am na ko sëñ bi mësa wax ne ko fekk mu ñëw njaareem xam nga njaareem ak xéewal yi fa nekkoon nag ni mu yéemee rek nee na am ko mu laaj ne ko gis nga kër gi nu mu demee nag mu ne ko Mbàkke xanaa yéeme lool xéewal yu bari lool baawaan lépp ngi baawaan rek mu ne ko xam nga lu ko fi indee mu ne ko déedéet de Mbàkke mu ne ko yonante bi ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko xam nga lu tax mu indi ko fi mu ne ko déedéet de Mbàkke mu ne ko tagg yi ma koy tagg ak julli gi ma julli ci moom xam nga lu tax ma koy tagg ak di julli ci moom nee na mu ne ko sopp ko rek nee na bi mu ne sopp ko dafa moom su sëñ bi dafa tur ay xéewal sopp ko rek waaye bi ko waa ji laajee rek ne ko tagg nu muy mën a mayee li nga wax ci yonent bi nee na am ku mu woolu du ma tudd turam nañ ma woolu diw mu ñëw mu woolu waxatu lu baax xam ngeen ñi ma bëgg a wax du ma ko tudd mu ne ko diw taggal ma diw mii mu tàmbali tagg nag mu tudd maam yi tudd mu yàgg kooku yaram bi commencé bax mu làmb poosé jox ko mu ne ko wéyal rek mu làmb ci jox ko làmb jox ko mu ne ko wéyal rek mu tàmbali ko mu yàgg mu summi mu jox ko mu ne ko wéyal rek mu dem bu yàgg mu summi mu ndaw mi jox ko mu dem bu yàgg mu nar a def leneen mu ne ko xam nga ne yonent bi gën kii fuuf de mu ne ko waaw mu ne ko weesu naa moom fii nag nga xam ne jàngaleem sëñ bi day jàngale bi tajriba nga xam ne kooku mu lan doon sikki sàkka démontré ngeen di wax def na démonstration bi ne ko xam nga ne yonent bi gën diw mii de mu ne ko jegewuñu sax mu ne ko weesu naa moom fii nag moo tax mu ne li ma wax yàlla ak yonent bi koo ko xeer sax mu xel ndox te ay wax la li ma wax pour nga xam ne kon wax dafa garaaw da ngay xool suñu maam yi am na lu ñu ci daan jommalee mooy li ñuy wax lugg jaan xam nga poison lay piqué nit ki buñ ko luggul rek musiba am mais ay wax lañ koy waxee salaale Mohamed walaale Mohamed xaw ma nangam dem ba yàgg rek waa ji tis li nga xam ne même ci hors islam sax mu ngoog boobu te ay wax rek la te xam nga boo ko doon scientifiquement boo ko doon xalaat da ngay jeex ne wërta mën a nekk parce que jaan ji être physique la bu am yor poison nit ki jogge ko wala jaan li mu gën a bañ mooy ko jogge jaan moom mën koo romb laa mais boo ko joggee rek mu wuluti ko mat la nga jog ko mu di ko mat la dugal la poison bi ci moom jaan gi dafa am yéene rey la xeex la te poison boobu day yéeg buñ ko lugul rek yàlla musiba am na ñu ñëw di ko wax ay wax laala Muhammad nangam ba mu wàcc waaw te ay wax koy wàcce xam nga loolu lu doy waar la waaw pour wax rek ne wax dafa doy waar wax dafa doy waar ndax wàccee poison ci ay wax maanaam boo ko doon jéem a démontrer physiquement mën a ko démontrer dañu la amul rapport waaw dañu jaaxle dëgg la wallaay dëgg la waaye xam nga Afrique dafa bëri yëf te waa kër sëñ bi bokkuñu ak nit ñi waaw bokkuñu am na ci kilifa ku baax koo xam ne këram ku jaan masaan matt boo duggee ci kees gi mu dëkk rek sax jaan jee wàcc loolu nag beneen mbir la moom beneen mbir la
beneen mbir la nga xam ne kon jëflante góor ak jigéen mag ak lépp ay wax lay doon moo xam ay nit lay benn physique moo xam société bi la moo xam même état yi li ñuy jëflante dañuy wax ne nañ ko def ju ne nañ ko wax ko jiitu waaw nañ ko wax ju ne nañ ko wax ko jiitu kon wax dafa garaaw te doy waar lool te wax na ko anasil xidma maa ngi woon ci xidma bi ñetti éléments yi la salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta kon asalaatu ala nabi wax la matxu rasulillah sallallahu wax la al itisaa mooy roy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ Bachir Mbacke wax ne noonu al itisaa huwa xusnul iqtidaa mooy rafet noo royee yonante bi la ko laxat kaan lakum fi rasulillahi uswatun xasana ci la lay itisaa jóge mooy roy yonante bi mais yeneen ñaari éléments yi mooy di julli ci yonante bi ak di ko tagg te julli ak tagg ay wax la kon bu ko defee tagg dafa yàgg doy waar lool même état yi convention yi ñuy signé ay wax lay doon dañuy toog wër table négocier élément nangam ñu noté ko après wër élément nangam après ñu ko rédiger mu nekk wax ñu yaxal na la ko ci kayit waaye départ ba ay wax la woon waaw bu ko defee rek njëriñ yi wax defe naa ne moom njëriñu ci institut ñëpp xam nañ ko li mën a defar rek li mën a yàq waaye noonu mën a defare rek noonu mu baaxee noonu mu tedde noonu la mën a yàqe te yàq yi defe naa ne xam ngeen ko kon bu ñu ñëwee ci troisième point bi mooy li wax mën a yàq wala lenn ci li ma wax mën a yàq ndax li wax mën a yàq lépp mënu si ko tudd waaw xam ngeen ne lu mu mën a defar ne mën na ko yàq sëgg ci gor yi di yàq ak wax lu ñaaw rek dafa mel loolu day phénomène bu xew léegi te bu ñu toppoon islam bi ñu bokk bu ñu toppoon diine ji bu ñu toppoon digalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ tey suñu làmmiñ kon loolu du am Fatima nga xam ne doomu yonente bi la alayhi salatu wala Aïcha kenn la ci moom benn jigéen romb na ko rek mbub mi gudd bu watu mu ne cay ki ndaw si mbubu mi ko gudd yonente bi da ko poñe ba mu gëq dara mu ne ko loolu nga war na soo ko wanoon kenn mënu la fee dem sawara Muhammad mi sa baay mi sa kon Fatima la Muhammad mi sa baay mu la dem parce que da nga koo jëw te la wax dëgg la da ko wax loo xam ne koo ko dégg ko rek kii ndaw seeg bu mu gudd mi bàyyi muy watu rek nga xool ñun léegi fu ñu àgg ci deri gor yi waaw fu ñu àgg ci deri gor yi li ci gën a garaaw mooy dañuy sos bu fekkoon ne sax dañ lay nettali lu am nga xam ne kooko nettali jëw la mais dañuy fekk loo xam dara amu ci ñu sos ko waaw muy lu doy waar nga xam ne dafa am lu muy tuddee épidémie du mensonge jaa'ihatul kadib ngeen baal ma ci waxee ni comme li ñuy wax jaayihatu corona nga xam ne dafa nekk épidémie wax lu dul noonu ngeen baal ma dafa nekk épidémie fi noonu lu ci ñun nit ñi dañ ci àgg foo xam ne dafa màmmoo dafa am inflation sax dafa la ko def far bokk nañu li ko gën a garaaw bu fekkoon nañu yem ci di ko wax mbaa ñu koy bind mais électronique bi da koo gën a garaawal muy réseaux sociaux yi loolu moom ñeen ñëpp xam ngeen ko am na ci loo xam du ma ci àgg réseaux sociaux yi li ñuy def ci lu ñaaw ak li ñuy wax ci lu ñaaw ci gor yi ak nit ñi ak ci réew mi kenn xamul du mel te damay wax ne ñetti domaine lañ gën a bëgg muy politique ak sport ak diine ñett yooyu lañ ci gën a sawar moom fi ne boo doon wax ci affaire pêche wala ngay wax ci affaire artisanat wala ngay wax ci affaire industrie daanaka duñ la déglu mais boo duggee ci politique rek ñëpp sawar boo duggee ci diine ñëpp sawar boo duggee ci politique ñëpp sawar ñett yooyu ci lañ dugg di wax lu ñaaw lu ne ak yàq lu ne ci àdduna te lu ci ne la ko tax a jóg mooy defar politique la ko tax a jóg mooy defar cité bi nit ñi dëkk dañ bokk am ñu volontaire jaayante ni dañuy taxaw ñu yen leen ko ñu defaral ko mbooloo mi ab diggante bu gàtt ñu jox ñeneen jox ñeneen loolu koy jërë waxante lu ñaaw waaye gis ngeen li ciy xew fi mu ne am na ci loo xam déglu ko sax daanaka mën nga wax ne aram na ndax ay goro yu njiitalu dara dañuy fekk di leen wax lu ñaaw di leen ko xas di leen ko sosal di leen ko wax sëñ Bay Jaxate am na fu mu waxe woon ne booy wax na ngay peese say wax peese mbooleem ña ngay waxal te peese ña koy dégg ña koy xala dégg mati ci boobu nga xam ne boobu yëpp xewagut ndax wax moom bu génnee rek fi mu ne moom màmm na lii ngay wax fi ne mën na tasaaroo ma nga Australie ma nga États-Unis ma nga Sénégal ma nga fële ci àdduna parce que magie de la technologie moo ko waral waaw kon moo tax mu ne na ngay peese say wax peese mboolem ña ngay waxal te peese ña koy dégg ña koy xala dégg mati waaw waaye bu ñu tàmbali ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek moom ko déggee ku xel ma dégg mati doo am loo ca wax ndax duñu inventé dara ci sëñ bi la ñuy tàmbali ci sëñ bi la ñuy yem donc boo wax ne kon ñetti domaine lañ gën a sawar ci wax ju amul bi mooy politique ak sport ak diine
waaw loolu moom xam ngeen ko yéen ñëpp jërul sori moo tax loolu si biir xam ne hada zamanu sukuuti wa zamanu luzumi lil buyuti moom la jamono noppi la ak sax ci kër yi ak toog jàpp suñuy lam ak jàpp suñuy tànk ndax yëf yi mamm na mamm koo xam ne boo toogee jàpp si ñaar sax bu sàgg ñu dugal la ci waaw toogal te noppi rek waaw sakk say napp sakk te téy saw làmmiñ royee ko nag ci li ñu sëñ bi wan ne yonante bi noonu la meloon sallallahu alayhi wa sallam ne yonante bi ñetti situation yi mu nekk li ko gën a yokk mooy bari jot gu bari gi rek moo war a wax ju bari ji waaye ku amatul jot doo am jot goo waxee ak wala doo dugg ci kenn ku nekk sa yitte bopp doy na la damay wax ne taalibe bi mel na mu war taalibe moo xam taalibe tijaan la taalibe murid taalibe laayeen taalibe naqshbandi ak lu mën a doon ibaadu rahmaani salafi la war a ci sa 24 heures boo ko defee dugg ci domaine u jàmbur du ci xaj la nga war a def ci say julli la nga war a def ci sa digg ak sa borom la nga war a def sa digg ak sa njaboot la nga war a def sa digg boo ko sellalee te jox ko ak xam du xaj ci 24 heures doo am jot googu dugg ci domaine u kenn sa bopp doy na la waykat boo xoon rek ne boo jëlee sa làmmiñ di ko teg ci gor yi da nga yàkkamti te teyee di rek waaye am nga ay yëpp te nit ñi xam nañ ko nit ñi am nañu làmmiñ te li ñuy wax dëkk bu tëjut waa xeex amu fa ma nga fa xam lu mu waxut ndax kenn ko te nit ñi moom dañ lay yenu mbaa ñu biral la rek waaye la sëñ Mbay Jaxate waxoon sëriñ bi rek ku dul yow ak mën a yem day gitti def lu baax dellu ci ay bon bonam yow rek sax ci lu baax waaw kon ñu bare ak Maamoon Mbàkke yem rek la yàlla xam doy na da ngay def lu baax di tàntale rek waaye boo ci jógee rek mel ni ñëpp sëriñ bi rek sax ci lu baax sëriñ bi nag dañu war ne waaye ki sax ci lu baax dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen huwa lati sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun ala ni'am nga xam ne situation bu yonent bi nekk rek du am vide du am jot buy wax wala bu noppee sumtuhu fikrun mi ngi xalaat yàlla di dhikr di xalaat yàlla kon du am jot wa mantiquhu dhikrun bu waxee rek ma nga tudd yàlla ak di wax lu jariñ nit ñi ci xam-xam ak diina ak lu gidee wa xidmatuhu shukran buy liggéey ma ngay sant yàlla mu ngay yënguti di sant yàlla moo xam day liggéey lu jëm ci boppam moo xam day liggéey lu jëm ci njabootam moo xam day liggéey lu jëm ci réewam moo xam day liggéey lu jëm ci àdduna si kon position situation bu nekkee rek du nekk ci vide ñun nag lii suñu problème mooy jot gu bari gi moo tax ku nekk di wax ku nekk di créer loo xam ak loo xamul lu seyoon ak lu seyoon dugg ci jaamur di ko sosal di ko créer di ko wax lu amul ndax bëgg li ngeen di wax ngeen baal ma bës bi ngeen di wax nga xam ne day mel ni fi ñu toll électronique bi boo waxee lu ñaaw ci nit wala kilifa ci ngay amee ñu bari ñu lay gis nga xam ne dafa dem ba mel ne wax lu ñaaw commerce la fi mu ne li may wax yéen a ma gën a xam da ngay gis koo xam ne day def titre bu rëy wax lu ñaaw ci kilifa te boo ko ubbee sax du wax ca loola mais day bëgg ñu ubbi ko rek pour mu am ay vues yu bari donc kon loolu yéen a ma gën a xam jërul sori ak it li sëñ bi wax ci ñaan gi muy ñaan boromam ne ko man li ma bëgg rek moom sëñ Tuubaa mooy xam-xam ak ay jëf ak ay teggin ba noppi soo ko defee ba noppi yow yàlla nag ma motti la inni ila al ilmi wal amali du arabin wali taaddubi suqhaali wa kamilan ca noonu ya ngeen xam-xam boo koy sàkku di ko gëstu doo am jot koo dugg ci jàmbur wal amal ak ay action ay jëf nga xam dama ci indi du ma am jot maa ngi ci liggéey maa ngi ci yëngu bu dégg ba cëg loolu laa soxla suqhaali yàlla ma ko defal bu nekkee yow yàlla nga mottali ma nag ngay xool ñaan gi waaw kon léegi ñu tënk kon waa insha allah kon waaw kon booy gëstu inni ilal ilmi wal amali du arabin wali taaddubi suqhaali wa kamilani li ma bëgg rek man Sëñ Tuubaa mooy xam-xam ak ay jëf ak teggin maa ngi lay ñaan yow yàlla nga jox ma ko ba noppi yow yàlla nga mottali ma nag nga xool ñaan gi ak yàlla nga mottali ma nga am Sëñ Tuubaa lu mu def li ci ëpp ñaan lay doon da damay wax ne ñaan dafa garaaw ndax ñaan da ngay sàkku ci yàlla mu def yàlla nag bu xasee def kenn mënu ci dara dañuy wax ne bu defee matee lay signé te yow mi ñaan defoo yàllaay def te yàlla bu xasee def kenn mënu ci dara Sëñ Tuubaa nag ne moom li bëgg mooy xam-xam ak ay jëf ak jikko yu rafet te ñaan yàlla mottali ko
ñun taalibe yi bu nekkee ci loolu def duñu am jot guñ gëstu mbiru jàmbur waaye ñu def ndax kenn ku nekk di la war ci 24 heures du ci xaj doo am temps boo ko ci defee doo tal kenn waaw kon bu ko defee rek ñu roy Sëriñ Tuubaa ci loolu roy yonent bi ci loolu ci fexe ba bañ a am jot ku la gën a ñàkk jot rek moo la gën a maanoo ci nit ñi waaye ku la ëpp jot rek moo la mën a dugg ci domaine jàmbur waaw parce que widd baaxul jot baaxul kon bu ko defee rek balaa ñu gën a guddal ndax toogaay bu yàgg bi dama fi am ñeenti dénkaane yu gàtt yoo xam ne ci lay tëjee waaw ndax li may wax lu ci ne mënoon naa koo détaillé mu yaatu loolu waaye détaillé bu yàgg bi la ñëwente ak toogaay bu yàgg bi muy ñeenti point yoo xam ne rek ci li xew ci jamono ndax su may wax tuuti damay bëgg dëppale ko ak jamono xam ne dañuy wax da nga ciy mën a jariñu ci jamono te boo gëstoo gis ko te kuy wax la ngay wax day yomb xam am na ci lu mujj ñi fee ñu jóge sànq léeg-léeg ñeent muy fee ñu jóge ci Pontevico muy lu jëm ci ndonol sëriñ bi benn ñaareel bi lu jëm ci jaamu yàlla gi ñetteel bi lu jëm ci bennoo nekk benn gi ñeenteel bi mooy lu jëm ci yittewoo njàng mi luñ tàmbali li ci ëpp solo mooy jaamu yàlla gi xam ngeen ne wa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun la alxuraan wax jaamu yàlla rek moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi suñu Saliou Mbacke ba xam ne da ngeen di gaan wax ne li ñu fi indi te bàyyi ñu fi muy jaamu yàlla nañ ci def luñ mën ak luñ mënut ndax leneen loo fi def lu doon rek ay caaxaan la yaa ngi perte sa temps te jaamu yàlla ku def sa bopp nga ko defal te lu baax fu ne la baaxee mais fa mu gën a jafee la gën a baaxee nga xam ngeen ne fii defee lu baax jafe na ci ay ruq su ko defee loo fi def te sellal ko rek yàlla da koy nangu dëgg la koy fulal ndax def fi lu baax dafa jafe te seytaane ki nekk ci lu baax la yittewoo waaye ña nga xam ne ña nga létt seen i bopp bënn seen i nopp dem ci danse yi ngeen baal ma di fecc ak def yëf seytaane amul ci ñoom soxla pare na ci ñoom parce que ñoom ña nga ci la bëgg boo demee ci baar bi lu neex li ñu xel la nga naan invité la ci danse yi nga dans fecc yo ngeen xam na mais boo nekkee ci lu baax di jàng alxuraan di jàng xasaayid di karal kooku la seytaane bëgg waaw bënn say nopp létt sa bopp ñu gën xamul kooku seytaane noppi da ci moom waaye ki nekkul ci loolu nag lay xëcc bu ko defee ñun ñi ci nekkul nag dañoo war a góorgóorlu ci jaamu yàlla gi te sëñ Tuubaa mii lenn rek ko ñoroon ci àdduna mu jaamu yàlla maa ngi koy wax sànq fee rek sëñ Bachir Mbacke bind na ko Cheikh Sidiye wax na ko wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaa'ihi sëriñ Tuubaa am na ayib ñaari ayib la am sax mu ne ko rek soo koy wax te gaawoo léegi murid yi ngàdd la mu ne waxin la loolu la ñuy wax ci adab al madh bi ma yushbihu dam nga xam ne da ngay tagg nit ki mais day mel ni da nga koy làkk da nga koy kàll mu ne ñaari ayib bu njëkk mooy jaamu yàlla ñaareelu ayib mooy jëriñ bindeef yi ci ay subaam ak ay ngoonam kon jaamu yàlla mooy li ko ñor moo tax sëñ Bachir Mbacke radiyallahu anhu ba mu koy meral ci Minanul Baaxil Xadiim bi mu tënkee téere bi boo melu sëñ jaaram li mu tajribaam expérience am yëpp dafa ne daal wal xaqu yuqaal laysa li shay'in haddun fihi illa al ibada li am chance dëgg am wàccu ak Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg mooy jaamu yàlla leneen lu mu doon rek dafa gaar xéewal ku ñëw ba ak si waaye tax ko woon a jóg kon nun dongo yi itam dañoo war di fonk jaamu yàlla te di ci sonn julli gii ñu gën ko fonk lu ñu ko mën a fonk woon mag ñu baax ñi mu yaroon da ngeen di fàtte keroog bi xew-xew bi amee 1927 bañ jëlee sëriñ bi ci laxeer njaareem indi ko Touba bañ demee ba koy toppatoo ngeen baal ma ci nettali gi waaye waxee la rek pour jàngale biñ noddee fajar sëñ Mbàkke Bousso def ne nañ bàyyi lépp ci leen julli ji ndax moom mii kat jàngalo ne ma Mbàkke Bousso loo mën di wax ak loo mën di def bu julli jotee bàyyi ko ci dem julli ji te xam nga boobu situation nga xam dootu am ci àdduna sëñ Touba moo làq ñu indi ko di ko defar di ko defal li ñuy defal nit ñi ñu toll ci defar gi julli jot mu ne nañ bàyyi li ñuy def lépp ci dem julli ji nga xam dañ koo teg bàyyi li ñu def julli fajar am mag mu yuuxu mu ne ko déet du noonu de ba mu la yar bis mel ni teyee taxoon bii bis dootu am mukk ci àdduna waaye nag bis tey taxoon mais dafa am ci mag ñi ko yuuxu du ma wax turam xam nga bis bu garaaw a ngi noonu waaye da ko ne déet du noonu de bisu tey bii moo taxoon mu la yar waaye dafa daal ne dégg toog ñu defar la ñuy defar julli ba noppi door a àggale seen liggéey comme bis bu garaawee noonu nag lañ bàyyi ñu def lépp ngir julli kon ñu nekk ci suñu affaire yi suñu xel nañ bàyyi julli gi te julli gi symbole la ci rek waaye noonu la arkaan yëpp mel noonu la koor gi mel noonu la asaka gi mel noonu la dem makk gi mel noonu la dimbalante gi mel noonu la woyef gi mel noonu la sarax yi mel lépp noonu la mel looy def rek wala looy wax bu julli jotee na nga ko bàyyi te dem julli kon bu ko defee rek
jaamu yàlla googu niñ ci góorgóorlu def ci luñ mën ak luñ mënut muy benn. ñaareel ba mooy dafa am lu xew luñ mën a tuddee maanaam ñun ak ndonol sëñ bi dafa bari ndono. ndonol sëñ bi damay wax ne mën ngaa wax ne jëmmi sëñ bi ci ndonol la fi mu jaar ak histoire am ak mbaaxam ak xam-xam ak ay jikkoom ak muñam ak dëddoom ak tabam ak jaamu yàlla maa ngi koy wax sànq ak li mu def ci lu baax lépp kenn mënu koo jotal loolu la doy na terrasse ñu baax ñi meññi da ko taal ak Cheikh Moussa ba Cheikh Mouhamadou Moutala koo ci jël rek ne waajaangi koo ci xam rek koo ci jege rek da nga gis da ngay def ne sëñ Tuubaa la mu am lépp da ko sotti ci kii doy na sëkk dootoo bëgg dem feneen te sëñ bay defee noonu waxuma la ñi meññ noonu direct waaye ñi mu defar koo ci miin rek da nga naan yëf yaa ngi fii même bu doon am ndaw ko ndaa sax ndaw ko ndaa ba sax nga naan yëf yaa ngi ci ndaw ko ndaa bi loolu moom ñëpp xam ngeen ko loolu bu jëru ma ci insister te wax na ne moom sëriñ bi li muy def damay wax ne donc ñun dongo yi lu ci bari dañuy jaawale cheikh ak kuñ tefal mbooloo nit ki dana cheikh te tefaluñ ko mbooloo nit ki danañ ko tefal mbooloo te cheikhut nit ki dana cheikh ba noppi ñu defal ko mbooloo moo tax war maa la ñëpp rek ndax dafa waxoon ne xam ngeen luy cheikh ñu ne ko mu ne cheikh de mooy sax ci lépp lu baax te mooy ci lépp lu bon te seexlu lépp lu bon sax ci lépp lu baax te seexlu lépp lu bon loolu mooy cheikh bari nañu cheikh lool te bu ñuy dox amuñu kër ñoo doon sax la boo mutug ràññee nag da ngay defee ne rek teel til ji ci mbooloo ma nekk yëf yi fekk mbir bi noonu yow war ma dal lépp rek kuñ tefal mbooloo warmaal ko ak mbooloo mañ ko tefal kuñ tefalul mbooloo yi warmaal ko ngir sëñ bi ndax ñi te ñu tefal mbooloo ñu wër ko coow la bari loolu tëgg mag yëngu ba nga gis ku ñu dox moom dong amul lu mu reere te yemuñu daraja ci yàlla te lépp di njabootu sëñ bi kon li nga gis ko boole ñaar yëpp nag tefal nañ ko mbooloo boor na mbooloo bool na ko seexlu lépp lu bon kon li ciy génn rek mooy warmaal ñëpp waaw kon jëmmi sëñ bi ak ñi mu defar waaw. ku mel ni Cheikh Sadio Mbaye. waaw dañu doon ko tedd bu ñu defal lenn suñ dara bu mu feeñ fii ci àddina. lebal ñu ko ba léegi yow man xëyam. loolu am na ci mag yi sëñ bi waaw. am nañ mag mu ñu xamoon ca dëkk bu tedd ba dañoo wax ni jéego bu mu séq ñu taalal ko kenu ci aras te boo gisee da ngay fi ne góor gi amul lu mu reere soo bëggee waxtaane yooyu sax mu jëlee la ko jóg dem waaw yooyu dafa bari ci mbir gi. su ko defee nag la la ciy génn rek mooy koo gis warmal ko ngir yàlla ku am mbooloo ku ko amut ak kuñ seexal ak kuñ tafal mbooloo kuñ warmalal ñëpp rek xam ne lépp àlli sëñ bi li ma bëgg a wax mooy ndonol sëñ bi jëmmi sëñ bi ak ngi sëñ bi defar warmalal ñëpp mbindum sëriñ bi noo koy def kenn xamul lu mu toll li mu bind ci xasiida ak li dul xasiida lépp di njariñ te xasiida damay wax ne dañ koo def ala sabili taamim mais xasiida mooy ay way yéen jàng arab xam ngeen ko ay way yu ñu boole ba muy fukk ak ñaar mooy xasiida su baree bu ko ëppee ba ëpp ñu tudd diwaan waaw su ko demee ba ëpp ko ëpp tudd ay muallaqaat mais sëñ bi bind na loo xam duy way bind na wesar nooy ñëw ni da nga jël xasiida yi rek bàyyi la ci des sëñ bi du lu ñuy fractionné ngeen bal ma ci waxeen bi sëriñ bi du lu ñuy xaaj naan da ngay jël li bàyyi lii déedéet ndax moom defu ko woon ñi mu yar defuñu ko kon jëmmi sëriñ bi njabootuk sëriñ bi wax naa njabootuk sëriñ bi koo ci jël rek da nga naan mbir mi fi la nekk cheikh si mu defar ak mag ñi mu defar koo ci jaxasool nga bokk ca da nga naan mbir mi fii rek la nekk doo am soxla feneen te sëñ bi nee na li muy def ci nit ñu topp ko bu ko defoon ci ëkk sax ñu tax topp di ko wër te mu ne li muy def ci nit ñu topp ko julli ñaar ràkk ko gën a jafe kon kooku li muy def kenn xamul lu mu doon moo tax mu leeraloon ne cheikh mooy sax ci lépp lu baax te cheikh lu lépp lu bon wolof nag dañoo xamee wut ku cheikh ak ku tofal mbooloo wala ma ñett yëpp am na ñu cheikh te amuñu mbooloo am na ñu am mbooloo te cheikhuñu am na ñu cheikh te am mbooloo waaw bu ko defee li ñu ci génn nag mooy war ma dal ñëpp rek boo ci jógee màggalug sëriñ Tuubaa gi noo koy cofe mbaa nga sànni ko te moo ko digle wax ne képp koo xam ne sa mbég nag ma ci sant la yàlla nga xam dañoo seetlu ne ci moom képp la mas a gisee lu sëriñ Tuubaa sàkku ndimbal li nattu yi doon bari mësta ne mësta sàkku ndimbal fenn mais sant yàlla gi bañ nattu yi jeexee ba muy sant yàlla li muy sant yàlla li mu bari ak li mu sell ak li mu am doole bëgg nañu jàppale ko ci mooy màggal gi noonu da ngay bëgg sëñ bu neppi sepp màggal gi sànni dëkk yi mu sanc ak ñi mu defar ñu sanc yi dëkk barke ba fa nekk ak alxuraan yi fa jàng jaamu yàlla ngi fa noo koy sànnee mën na ko sànni sëñ bi sànniwu ko woon ñi mu defar sànni wuñ ko njabootam sànni wuñ ko woon dañaan wër def ay ngan dem ci dëkk yi di nemme ko jeexit sëñ Tuubaa
sëriñ bi ak ni mu xeexee tubaab bi nga xam ne moom rek li ma si gis ci histoire coloniale moo xam portugais yi moo xam français yi moo xam espagnol yi moo xam italien yi ci kuñ jël ne dañ koy sànki mu dellu siwaat mu dellu siwaat di dund bàyyiwut la mu doon wax sëñ tubaab lañ ko mës a gisee kenn kuñ mës a càppati yóbbu la yóbbu bu ñu dellu si ëllëg ay yax la ñuy indi mu dellu si di dund bàyyiwut la mu doon wax sooxut ba noppi jéggal leen nga xam muqaawamatuhu lil istimar ni mu résister colonialisme loolu rek doy na ko ndam sëriñ bi ak ni mu jëflante ak alxuraan ni mu ko mokkalee ni mu ko mokkalloo ni mu ko daan binduloo ni mu daan tere la ñu ko man ndax créé daare kaamil ak ñi ko daan bind ak ñi mu daan ci def ak ni mu ko warmaale ak ni mu ko daan waggare dafa lu ko ay lal dafa lu ko ay néeg dafa lu ko daare kër kenn musu ko bu njëkk dañu ko daan foyee daanaka alxuraan di ko taaxuraan di ko fecc ñu leen tëggal am kaan bu ñëwee di takk ay libidoor takk ay lamp ñu ay torche ñu koy tëggal ci penc muy tari di fecce ka ak way sëñ bi seet dindi loolu lépp kon jëflanteem ak alxuraan rek doy na warmaal ko bu noppi jéggal noonu yi ñu def ko lépp tooñ ko mën koo fay bu noppi nag ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu atfahum jéggal leen nga xam li may wax lu ci ne thème la boo xam ne mën nga ko jël développé ko mu doy kii man ki sëriñ bi léegi mënoo jël yooyu yëpp na ngay da nga koy sànni jël ci lenn da nga jël lépp rek ndax moom noonu la defoon sëriñam ba sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa bari baax ak juddoom ay jikkoom am njàngaleem ay xeexam nu mu yore këram nu mu yore njaboot gi nu mu daan waxee nu mu daan wax lépp moo tax sëñ bi ne sama lépp rek day màggal lépp yonent bi yubajjilu kullaka al yawma ma ghadin wa inshaa rabbi la ara dahra zawani sama lépp rek day màggal sa lépp kon ñun tam dañ màggal lépp sëñ bi mais sëñ bi amul am caarit amul lu ñuy sélectionné di jël lii di bàyyi lii waaw da nga jël package bi en tout rek loo ci mën a màggal nag nga màggal ko na nga toll boo ko weesoo jàll ci leneen waaye parce que mënoo màggaloo ren lépp waaye bu ne damay jël lii képp yem ca rek naa nga rek sëñ bi rek nga mën a wax waaye mënoo ne xasida yi rek mënoo ne cheikh si rek mënoo ne dëkk yi rek mënoo ne doomi sëñ bi rek mënoo ne taali déedéet rek amu ci man nga daan sëñ bi rek nag bu dee mu yóbbaale ñëpp waaye leneen rek moom amu ci ndax loola sëñ bi daaw ko doxee ñu baax ñi mu defar dawuñu ko doxee ba ci sëñ Saalum mi fi mujj barki dem nga xam ne ñëpp moom lañu xam gis ngeen ni mu warmalee lu bokk sëñ bi njabootu cheikh sëpp ku dëkk fu ne kër bàyyi diw lay wax kër bàyyi Cerno kër bàyyi Cheikh Ibra kër bàyyi sëñ Sarr nangam te mooy sëñ Touba kon nag kooku mënul woon waxut ne da ciy jël dara cof dara bàyyi la ci des kon sëriñ bi da nga jël léppam rek waaye amoo loo ci jël ak looy bàyyi loolu kon mooy benn point mooy sëriñ bi lay sa xaabila li tegsia sëriñ bi n'est pas fractionnable mënoo ko fractionné di jël lii bàyyi lii sëriñ bi package la c'est un tout waaw suñu lépp rek na màggal lépp sëriñ bi la ma waxoon sangam ba rek nañ ko wax yu bajjilu kullaka al yawma ma ghadin sama lépp rek day màggal sa lépp muy ñaar bu geewet setee gee tilim bu geewet jotee sëgg it gee du jot bu dul yow dafay may boroomam bëbët bu wér mbaa mu far may njabootam gëbët nga may yàlla yow bët te may ñépp bët sa wet gen taxul daan sa wet yépp a set bu dul yow gëtam yaa nga jëm genn wet te yow nag sa gët yaa nga jëm gépp wet macha allah jërëjëf kon dénkaane bi wax naa ci defe naa ne jàmm yàlla gi wax naa ci bañ a xaaj sëñ bi fractionné beneen bi mooy ñaar rek a ci des ñu teeral mooy jublu ci njàng mi damay wax ne immigration bi baax na lool soppi na Sénégal lool yóbbu na fa xew yu bari lool waaye cat li mooy ñàkk jàng mag ñu baax ñi fi jiite woon buñ jàngoon yëf yi weesu na fii waaw loolu moom ñëpp ci ànd ak man ba dañ koy wax di ko dund ba dañuy wax ne sax bu ngeen seetloo asiatique yi fi ñëw suñu gan bu yàggul gis ngeen dañu intégré di jàng foo leen fekk ña ngi ci administration ña ngi ci computer la dañu jàng ñun moom dañuy loolu bokk suñu mbir moo tax may conseiller génération bi door a ñëw nag loolu bañ leen dal ñu bañ a topp rek gaaw a am du bustu paaka lañ koy xaw ma gaaw koo am rek nga daldi kii ndax comme lal bi moom wàññi ko na léegi bu njëkk moom mosaan lal fenn rek daal def aw kaañ loolu moom wàññi ko na léegi mais comme boo duggee fenn am fa bustu paaka loolu bu mu la gaaw a génne ci njàng mi parce que njàng mi lañ ci mën a génne ndax jamono ji jamono jàng la fii réew mi nekk réewum jàng la te comme am nga possibilité jàng génération yu bees yi ñëw li daloon mag ñi bu mu leen dal li daloon seen waajur yi seen nijaay yi seen maam yi seen papa yi bu mu leen dal nañ jàngi ku ci jàngul rek Sëñ Tuubaa waxoon na ko yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal
fa qaddimu taalluman ala amal Sëñ Tuubaa bind na ko bu yàgg xam moom Sëñ Tuubaa damay wax ne am mbindam dafay anticiper da koy bind bu yàgg te boo ko jàngee tey day mel ni tey la ko bind yaa ayyuha sibyaanu in xiftum ajal bu ngeen ragalee gàcca fa qaddimu taalluman ala amal parce que robotisation bi xew ak intelligence artificielle bi xew ku jàngul doo bokk te liggéeyub doole mag mënu ko gën jaa bari 45 ans 50 ans boo ko mënee doo ko mën ñaa nga sama gannaaw gi day métti sama liggéey gi métti sama bët leeratul sama tànk day métti mu ngoog xam ngeen ko li leen ci mën a génne rek mooy am njàng kon xale yi ñëw léegi nañ gaaw ba li daloon mag ñi bu leen dal nañ jàngi te fii jàngi fi dafa yomb jàng dafa métti nag moom jàng dafa métti waaye foog nga def sacrifice waa jeexal nañ sax léegi te loolu nag moom toogaayu Sénégal la yem moom kenn mënta fexe bañ déglu mu koy da ngay wax la ngay wax rek ay benn déglu waaye dañoo fonk déyaate ak jëmtuté waaye lépp yiw la rek lépp xéewal la kon nañuy jàngi rek te ndax li dal mag ñi bañ na dal ñeenteel ba rek mooy te loolu laa jaaxaale mooy nañ fexe ba gën a nekk benn lu ñu gën a nekk benn ci daayira yi ak mbootaay yi rek moo gën ak mbooloo yi muy góor ñi muy jigéen ñi ndax ñoo bokk liñ bokk li ñuy wax tawxiidul kalima fii kalimati tawxiid fii tawxiidul kalima ndax ñoo xam ne ñoo bokk li ñu bokk lépp bokk daara yi bokki sëriñ ak bokk li ñuy yëngu ñëpp bëgg lu baax nañ fexe bay déggoo nañ fexe bay boole suñu bopp gën a boole suñu bopp fexe ba xam ne liggéey bi kenn ko rek day am foo jàpp waaye benn liggéey bi kenn tax ñu koy def suñu réew suñu sëriñ suñu njaboot suñu bopp ñu fexe bay boole xel yi boole xalaat yi ànd liggéey moom wax naa ko fi ba tey xam naa ne moom amaguñ ci résultat ba ñu escompté woon waaye xam naa mi ngi nañ koy bàmb rek nañ fexe bay créer société ay entreprise di ko tudde xasida yi loolu wax naa ko fi ay yoon waaw yàgg naa cee sonn mu ngoog waa amuñu ko tàmbali woon waaye ba tey nañ ko bàyyi xel rek ndax àdduna day dox te ñu gën a xalaat ci transfert technologie bi parce que intelligence artificielle bi xew daanaka kenn dootu jël liggéey léegi ci ëpp ay machine a koy def bu ñu fexee ba machine yooyu nag ñu mën ko manipuler dañ koy exporter yóbbu ko ci réew ma di ko doxal ci réew ma bu ko defee immigration bi dañuy wax ne ñaare ko war rek échec gu politique yi fa jaar régime yi fa jaar ak ñàkk yaakaar te li gën a garaaw ci réew mooy ngi dem ba citoyen amatuñu yaakaar ci réew ma waaw dañuy wax ci mbënd mi xisa yu xorom yoo xam ci lay daaneele dañ ne dafa am benn dëkk ci Sénégal duma ko tudd dafa am ñu ci doon mbëkk biñ ciy mbëkk benn ba dafa am koo xam ne sapeur pompier la dafa am gaal gu toj am ñu ca faatu mu bokk ca équipe bay dem pour génne koor ya xamul lu xew moom mu dem di jàpp ca koor ya ndeke jàpp na kenn koo xam ndeke bàyyi ma dëkk sàngam man xam naa dëkk baag lépp duma ko tudd ñàkkul sax ci ñu ko dégg ci média yi parce que man fekkewu ma ko dama ko dégg ci média yi rek ñu ne sapeur bi dem gis ndeke ki muy soowee bàyyi ma mu yuux rek dëgg xam nga yooyu ñàkk espoir foofu la yem benn ba dañ ne dafa am koo xam ne dafa kay defar gaal yi mooy meeru dëkk booba maanaam mooy magu meeru dëkk ba nga xam ne meeru dëkk ba magam mooy defar gaal yi di ci yóbbu nit ñi gis nga bañ demee ba découvrir loola muy scandale bu dul jeex xam nga meeru dëkk bi nga xam ne moo war a sàmm yëf yi magam bi nga xam ne moo ko war a jàppale ci liggéey ba mooy defar gaal yi di yóbbu nit ñi gis nga yooyu cee xew beneen ba bu ci gën a xoromote mooy mu ne dafa am ñu defar seen gaal bay dem am góor gu gis leen ñu ne gis nga paa bi bu ñu ko fi bàyyee dañuy boole ñu dem jàpp ko dugalal ko ci gaal gi waaw ñu yóbbaale ko Espagne kenn mësu koo gis waaw te waaw parce que ñoom ñu ko fi bàyyi da leen boole bu leen boole gars yi dabi leen kon nañ ko jàpp dugal ko ci gaal gi yóbbaale ko pour nga xam ne rek désespoir bi fi mu àgg waaw te loolu nag waaw kenn mësul àgg su ne te dañoo defoon ne jeex na waaye des gis nga ba démb rek dégg ngeen ko démb li xew démb gaal yi toj ñi dee te mi ngi te loolu mooy yi ñu njëg te yu bari yu ñu njëgul te loolu ñàkk yaakaar a ko indi yu njëgul waaw ñàkk yaakaar kon nag bu ko defee ne xale yi nekk fii bu ñu xalaatee transfert technologie jàng def formation danañ delluwaat ba buñ ko jeexul dem danañ ko wàññi yàlla nañ ci yàlla dimbale ba ñu àgg ci ak jàmm te yàlla yokk jàmm yokk xéewal yokk mucc ci réew mi ak réew ba ñu dëkk te ñu yàgg teewe wax barab bi te ñu dem nag ba yiw bi ak xéewal gi yépp ñu koy teewe ci Sénégal ak jàmm
ci barke borom Tuubaa ñi ndokkeel ñëpp rek ñi fi teew ñi bokk ci daara ji ñi ci bokkul ak ñi ci taalibe ak ñi dul taalibe ak bokk jullit yi fi ñëw yëpp rek ñoo xam ne bataay bi ñoo ko moom barab bi barabu lislaam la barab bu diine la barab bu xam-xam la di ndokkeelaat suñu Xaadim ak suñu nabi ak yu baax yëpp rek di feddali suñu kóllëre ak barab bi di ñaan ñu fekke ko at yu bari lool rek yàlla jàpp jël kayit yi ni ma ko waxee fee sànq rek kayit yi nag yàlla nekk ay euro ak ay passeport ak ay carte séjour parce que kayit yi kese rek amul njëriñ waaw passeport kese boo ko amoon te amul xéewal amul njëriñ passeport bi na am waaye na ànd ak xéewal nag na ànd ak euro yu bari ak wér te yàlla dafa doon cat ak làmmiñ ci barke borom Tuubaa yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàggal nu fi ndongo yépp nag ànd ak xéewal ak mucc ci barke borom Tuubaa wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin